waaw seen wax yooyu moom wax dëgg yàlla njàng di bari na lool xam naa sax nag bu doon keneen moo ma ko laaj ku dul yow. dama lay delloowaat ci émission bi ma defoon Walfadjri. démb wala bërki démb. parce que yaakaar naa ne topp benn wax sax di ci wax di waxaat day mujj daanaka lu ci bari lu ci sikk yaa koy sikkal. te yaakaar naa ne wax naa ci lu nga xamante ne ni Sénégalais yi déglu nañ ko parce que diggante président Sonko ak Diomaye Bassirou Diomaye Faye président de la République. Ousmane Sonko premier ministre. ak sax Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye ñooñu Pastef dañoo nekk ak benn famille. famille lañ boo xam ne dafa am nu ñuy dundee. ni ñuy dundee mooy ñi nekk ministre ci ñoom ak ñi nga xam ne xanaa xamoon ne El Malick Ndiaye tey. bu dee ci état mën nañoo wax ne kilifa la ci Ousmane Sonko. mais feeñul ci seen dund ñoom ñaar. ba léegi da ngay jàpp ne El Malick Ndiaye ma woon ci Pastef ba léegi moo nekk. dégg nga. kon Ousmane Sonko Diomaye ma woon nekk Diomaye Faye mu Pastef secrétaire général parti bi. ba léegi moo nekk donte mooy président de la République. mais Pastef dafa am lu yàlla may Ousmane Sonko ñu nangul ko ko. yàlla lim ko may mooy da ko may ak njaboot googu déggal ko bëgg ko. moom itam mu bëgg njaboot gi ba noppi yërëm leen. nuy ànd. loolu nag maanaam bu bëggante boo xasee ba am rek ak yërëmante rek maanaam li ànd boobu lim àttan dafa bay. Ousmane Sonko nag man li ma jàpp mooy comme ni ma ko waxee démb ay waxam maanaam dafa nekk wax joo xam ne daanaka mooy matière su xasee ba wax mën ngaa wax ne réew mi ñëpp ñuy def plateau ci waxu Ousmane Sonko la ñuy demaat di ci def ay di ci delluwaat di wax. loolu nag boo xasee ba am daanaka loolu la ñuy wax polémique. polémique voilà wax ji moo bari ay polémique. mais diggante Sonko ak Diomaye naam Sonko nag wax na. waaye nag Sonko wax ci Diomaye taxul ne rek problème am na. voilà man nag li ma ci jàpp mooy. sutura si yàlla dina ci am. sutura si yàlla ba keroog ñuy ànd ba keroog ñuy noppi ci nguur gi moo xam Diomaye benn mandat lay def ñaari mandat lay def. keneen mooy ñëw Sonko mooy ñëw lu mën a xew parce que moom dinañ ànd. ci dëgg. ak ci njub ba keroog ñuy jeexal nguur gi te duñ tàqali ko. yàqkat yi dinañ leen ci bàyyi. waaw keroog man bi Ousmane Sonko di wax sax ba wax ne Bassirou El Malick Ndiaye moo ñu témoigné. yàlla xam ne ni bu ma xasee ba ne El Malick moo ñu témoigné rek man sama xel daloon na ci. daloon na ci wax ji jàmm moo ciy mujj. parce que maanaam bu fekkee ñoom ñaar dafa amoon luñ jote par exemple. waaw El Malick Ndiaye bu ci duggee nit ku baax la ku rafet xel la ku mën a rafetal la dina saafara leen. far gis nga ko sax. ñun ñu doon wax naan kañ la ñu dem jubóole ji leen bi anniversaire Sonko ñëwee Diomaye moo demal boppam. sowee ko anniversaire am. gisaat nañ leen ñu ànd di liggéey. te jàpp naa ne sax amul lenn lu pour sénégalais yi xam ne daal moom dañuy topp daal ñu xam ne amul lenn lu négatif yàqkat yi nag moom bu fekkoon dañuy yàq rek kon ba ñuy opposé wu dañuy jël Diomaye jox ko 1 milliard. mu bàyyi Sonko dem toppi Macky Sall wala mu bàyyi dem def parti boppam. fii ñu bëree bëri dañ ne woon bu Sonko tànnee Diomaye Birame Souleye du ko nangu. ñu bëri ne bu Sonko tànnee Diomaye Guy Marius Sagna du ko nangu. ñu bëri ne bu Sonko tànnee El Malick Diomaye du ko nangu. pourtant tànn nañ Guy Marius Sagna moomu ñu doon wax du ko nangu ñëw dem liggéey ci lu am solo ci campagne. Birame Souleye liggéey lu am solo ci campagne El Malick liggéey ba Diomaye falu. dégg nga bi ñu faloo ak léegi mosoo gis El Malick ne lii ñu lañ may jox wala Guy Marius Sagna ne lii lañ may jox. wala keneen affaire poste. suñu coow. te nag dana wax benn affaire coowul politique moom foo ko dégg. waaw bu fekkee xëccoo poste la. maanaam choc de ambition. xamal ne musiba la. musiba la waaw mais bu dul choc ambition rek. garaawul. te coowul Sonko ak Diomaye du may toog ci siège bi yow doo ci toog. wala 2029 da ngay dem may dem. ñoom ñaar ñëpp ku ne bëgg a dem ku ne fexeel sa morom du loolu. yoon bii ma gis moo gën ci Sénégal kii ne yoon bii ma gis moo gën ci Sénégal. nañ àtte bi kii ne déedéet bu naree jur coow nañ ko xool. wala justice daal nañ ko bàyyi mu doxal kii ne déedéet lii nangam dafa yeex lii na lee la loolu nag ak xëccoo ci politique damay dem candidat 2029 dama lay rëbb doo ma rëbb loolu moom bu doon loolu la mën ngaa wax ne musiba la mais bu dee lii rek wax dëgg yàlla jàpp ma ne ay coow yu am solo la voilà mais lii da nga ko xeeb wala parce que da nga gis ay Sadekh Top yoroon communication ay ñu bari ay Pape Abdoulaye Touré temps yi daal loo xam xamuñu ko ci Pastef daal ñu mel loo xam nag dañuy
wax ne gisuñu seen bopp surtout Sadikh Top ne yëgatul lu bari daal. xëy na amoon na ci Pastef. waaw Sadikh Top waxul yëgul lu bari ci Pastef bi ci état la wax. ci état. waaw état ak Pastef nag il faut ñu tàqale ko. ñu tàqale ko. léegi nag nañ. Ousseynou lii tamit ñu bindal ko benn ci bàyyi xel rek. publication mooy ñu bàyyi xel Sadikh Top parce que communicant la bu am solo. bu am solo. boo xamante ni maanaam ku mën a ku état war a mën a jariñoo la. ci li muy liggéey. kon donc bu demee ba naan yëguma information yi kooku état moo ci perte. moo ci parce que moom amul lu mu ci perte. moom mu toog di defal communication état bi. kooku yaakaar naa état ñoo ko war a fay sax. pour mu di ko def. kon su demee ba naan leen yëgal leen ma pour ma mën a bokk ci coow li ci wax ji. defe naa ne loolu état moom. amul sax luñ cee xaar nañ ko ubbil buntu yëpp. li mu war a defal réew mi mu defal ko parce que Sadikh Top ñi dàq wax ci réew mi. ñi dàq mën a communiquer ak sénégalais yi ci la bokk. candidature Diomaye bi sax moo ko kii woon déclaré moo ko annoncé woon. jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax ngeen abonné ci YouTube bi Cheikh Bara Ndiaye gis nañ kii di Birame Souleye Diop mu waxee noo xam ne que xamewuñ ko daal mel ne ku tàng ne ku saaga Sonko nañ ko saaga xeet boobu daal wax boobu est-ce que réew loola ci kilifa. waaw déet li mu wax kay moom wax dëgg yàlla nag loolu la kilifa war a wax sax nag. ndax alxuraan a ko gën a doon kilifa wala boog nga koy wax moom moo gën a doon kilifa yi ñëpp. te teewul lam wax. waaw mooy li Birame Souleye wax ci olof. dégg nga. waaw la alxuraan wax loolu la Birame Souleye wax. li mu wax moom mooy dëgg ku am sa kilifa. waaw ay nit rusuñu koo taxaw di ko saaga. bu dul sa taxaw di ko fayul. loolu moom entièrement d'accord man de ca laa nekkoon te man kilifa laa jàppe sama bopp. kilifa nga jàpp waaw man de fekk maa ngi jàpp ne kii sama kilifa la. yow nga xam ne kii sama kilifa la rusoo ma ci di ko saaga. du ma rusa saaga sa kilifa. du ma rusa saaga kilifa. waaw loolu moom man d'accord naa ci. parce que gis nga nag Cheikh suñu waxantee dëgg réew mi. waaw dafa am loo xam ne ak yabaate dong la. man démb seetaan naa Bouba Ndour. muy wax. wax ba doyal defi vidéo teg ay kii wax ba pare. mais lépp boo ko xoolaatee rek maam doonu lu dul ak yabaate. yow mi toog di ko seetaan sax da ngay xool ba mu yàgg ne waa léegi ñii maanaam man lan moo tax ma toog di leen xool daal pour ñu wax ñu man maay kan lii laa waxoon keroog lii laa nangam wax ba pare daal ne léegi nag Amadou Ba alors dafa ñëwoon ci plateau bi ni mu solo boo ko xoolee daal dafa ñëwoon uniquement pour tëj lu Badara Gadiaga kaso. mel na ko soxor la. voilà nga xam ne moom d'après bi mu defee ay analyse am maanaam loolu la ko jox. léegi loolu dafa yomb. trop parce que ñun Amadou Ba gënuñ koo xam sénégalais yi. ñun ñëpp xam nañu Amadou Ba. Amadou Ba kenn mosu koo digg mu wax baatu fenn. wala muy joteeg wax ak nit ci dara du ko def. Amadou Ba bañ na ko ba juge politique lay ñëw traité ko lu ëpp sax ci droit lay wax dem yoonam. Bouba Ndour moom moo waroon a wax sénégalais yi fan la teg. Amadou Ba ñëw ca plateau ba. Badara Gadiaga taxaw jàkkaarloo moom saaga ko. saaga patron ca koor ga laa lay wax de. ca koor ga. ñépp fekke boobu waxut Badara li ngay wax ëpp na. waxut Amadou Ba baal ñu kàddu yi nga fi dégg. waxul waa Pastef baal leen ñu kàddu yi ngeen fi dégg waxul dara. ba waa Pastef àgg ak moom ci dañuy boycotté tuubal leen ñu mu lànk. nga duñ jégalu. daal di jëliwaat Amadou Ba. encore indiwaat ko. léegi ne Amadou Ba de bu dee nit ku normal la de loolu da ko war a naqari moom. da ko war a naqari. waaw bu dee nit ku normal la bu ñu la diggee ci benn barab ci ëtt saaga la Bouba Ndour du wedd nag daf ko daf Badara Gadiaga wax ju ñaaw la wax Amadou Ba lu ko neex la ko wax. ba fii may wax ak yow Amadou Ba faywul. te boobu doon na teg. xanaa kon Amadou Ba bëggul woon mu dem kaso booba. pourtant boobu bu fa jógee woon porté ko plainte injure publique la de. ah. waaw mu bàyyi noonu. bu ko Amadou Ba bu bëggoon a tëj Badara Gadiaga. te ba koor ga la koy tëj kon Badara du waree këram. mooy émission bi mu noppee na teg. ñëpp na mu ne cel Badara saaga ba doyal mu ne cel. ñëpp na cel. Amadou Ba ñëwaat. yow Bouba Ndour ba doon nit nga. ka ngay woote woo ak responsable ga ngay woote woo na yaa nga ca. waaw da nga woo Badara ba mu ñëw nga ne ko kii nag daa yaru. dafa yaru keroog ñëw na fi nga saaga ko ba mu tooy. maa ngi lay ñaan nag bul yàq plateau bi. ak lu wax ji bari nag bu ko saaga waat na. bu ko saaga parce que nag keroog nag rus na la ba fay woo. waaye waxoo loolu Badara dafa mel ne sax da nga koo gis ci pet na ko waa ji ñëwaat na. yow daal su waxee rek saagam kenn du la dagg. man tamit sama analyse mooy da ngeen a woowoon Amadou Ba. ne kii daal nooy neex la goo xam ne nañ jaaraat ci moom. man koo toroxal saaga ko. man loolu laa gis.
loolu nga parce gis. que buuba seetaan naa émission bi comme ni nga ne seetaan naa. waaw. lenn lu Amadou Ba wax Badara luy war a tax mu di ko saaga di déeram amul ci émission boobu. parce que du débord. amul. réew doo nga jàpp Badara. daf ne. opposition boo xam ne dañoo lànk na lu ñu wax xam-xam. rek mu ne ko booy wax da ngay bul wër-wër loo. góor du wertu. tàmbali. di wax lu ko neex. yekk ko li mu bëgg. dégg nga. buuba ñëw na ci émission bi keroog ne day jooy parce que. Youssou Ndour la bëgg ñu wormal ko. Youssou Ndour la bëgg ñu wormal ko. waaw. loolu da warul jafe xanaa wala. warul jafe wala warul yomb. waaw lu war a yomb la. lu war a waaye yomb nañu Youssou wormal. nañu Youssou war a wormal. wormal sénégalais yi. loolu moo koy jiitu. li ngay ñaan nit ñi. waaw. maye ko. kon Youssou def ko. non xam nga ñàkk worma sénégalais yi xam nga fan la tàmbalee. yow nga toog. fekk benn booy boo xam ne. maanaam addunaam lépp da koo taxawaal. mënoo wax ne lii la jàng mënoo wax ne formation bii la def. nga jël ko. waaw. indi ko ci sa télé. ñu ne la kii dafa sàcc BFM. dafa sàcc BFM. sàcc BFM bi wut ci liggéey ba am ko di ci liggéey di nax Sénégal. ba Cour des comptes épinglé ko ci rapport dàq na ko. ndax waaw looloo ko fa génne. nga jël ko indi ko ci télé bi ba noppi lu mu bon war ngaa xam ne sax kon yow amoo benn respect ci sa télé boobu amoo benn respect ci sénégalais. te loolu doyul mais yow sàcc gi mu sàcc. yow pare nga pour nëbbale ko ko. nëbbale ko ba kenn du ci wax. ni nga ko koy nëbbe mooy jël jëmmi Youssou Ndour sax di ko nëbbe BFM bi parce que Badara Bouba Ndour a ngi noonu. waaw maa ngi koy wax ne wax baatu BFM ci télé bi. baatu BFM. moom dañ ko interdit mu wax BFM. bu ko jàkkaarloo waxal BFM rek. du ko wax lii nag mooy yabaate. bu ko deer waxee wala ñeneen. non deer du wax BFM. malal du wax BFM. malal du wax BFM. buuba du wax BFM. buuba du wax BFM. kenn du ci wax BFM ñoom ñett. dama leen a défier baatu BFM du jóg TFM. léegi nag bu dee nag gis nga buuba nag li ñuy wax sénégalais yi bu tappale nag fii la yem. mooy yow nga moom sa plateau am ay sens interdit. xale yii di def BFM ñi mënoo leen a suwee. ndeysaan ñi muy woo encouragé kuy def BFM. mais Badara Gaye dafa am doole wala lu war a doon. non dama lay wax rek gis nga loolu lépp benn affaire la mooy. gis nga ay ñëg baaxul. buuba émission démbam bi xàmmeewuma buuba. xam man amateuram la dama ko seetaan. xàmmeewuma ko parce que wax ji day wax rek di dem parce que li muy wax lépp mooy. benn affaire rek moo am. waxoon naa la fa sëñ Mountakha saxee suñu émission bi jàll sax laa ko fi wax waaw benn affaire rek moo am. mooy yéen a jël Badara Gadiaga. waaw teg ko ci plateau bi amul lu mu jàng amul benn qualification. ba noppi def na njaaxum woo xam ne wëratut a tax mu toog ci télé. mu teg ci télé ngeen jël engagement teg ko fa ne ko del wax. wax dëgg yàlla nag su ngeen amee su ngeen ay gor ngeen comme ni ngeen koy waxee. waaw ngeen war a assumer nag Badara gépp gaaf gum leen andi. gaaf gi mu leen andil nag. wallaay la sim dama la koy waxaat nga dégg ko. bu dee tene bu fekkee Badara Gadiaga day continuer. waaw di toog ci plateau TFM boobu. jàpp naa ne Seyra Mbooñ moom ba yeboo nga sakkanal ko ndax di ko jooyaat. dina jooyaat. waaw ndax Badara moom amul xam-xam. bu mën a wax ni Badara ñaar rek lay def. mooy dalay déglu boo waxee ba pare yow ci li nga wax. lay tibb di ci ñaawal di ko tawwi pour contrer waat la. soo dee xool waxam yëpp malal fii du Sonko boo waxoon avancé. du Diomaye waxoon na nangam. du suñu papa Macky Sall du 2011 bi di loolu lay def moom. mais moom du wax dara li ci des lépp mooy man. ñaar yooyu la am. kooku nag bu fekkee da nga jël responsabilité teg ko ci télé bi. mu ne yaay dana saaga kilifay jàmbur. wallahi fii laa la ko waxoon te dinaa la ko waxaat. saa bu saaga kilifa jàmbur bayee boo Youssou Ndour nga defaru. te nag Youssou. damaa jàpp ne lii mu doon ci réew mi. 40 ans la ko liggéey. 40 ans buuba yow laay waxtaan bu sérieux. waaw 40 ans nga liggéey lii jëm 45 ans. 45 ans. defar ko ba mu mel ni mu war a mel. su fekkee am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga jaral na la. Sénégalais yi di song Youssou Ndour ba ngay toog di jooy. nan ca dem. waaye maa ngi lay waatal ci yàlla. lu la Youssou jaral yu soog ko jaral nañu lu ko ëpp. loolu moom xam nga. parce que Youssou Ndour moomu jàpp naa ne bis bu yàlla tere nag yéenewu ma ko bis bu defoon dara bañ na ña ngi koy jàpp. waaw doo dem ci tali bi yow moom. du dem ci tali. waaw te Sonko nag bis biñ ne dañ koy jàpp booy dañoo génn. dañoo génn kon nag Sonko nag wax nga Youssou. ne defar na 1000 emplois. waaw d'accord. 1000 emplois. waaw d'accord. nee na waaw. Youssou
waaw dañu tekki Sonko ci dëkk bi ah. gënu ko tekki. voilà parce que diplôme yii war a yor réew nii rek. maanaam Youssou amu ci benn. foo nga xam loolu. te amoon na ministère. waaw non. yet nañu ba defi day nekk ministre. nappuñu ba def ba nekk ko fi. amoon na fa résultat wala. yooyu yëpp dafay jaar. yooyu jëru ko sax bëgguma attardé wu ci jëmmi Youssou ji. yëkkatiwuma mais buuba laa bëgg a waxal. gis naa ko mu nekk fi di layal sama jooy yi. Birame Souleye jooy na. jooy na yow sa jooy yi lenn moo ko war. mooy xëyoo xëy Birame Souleye kenn waxu ko dara. daa taxaw di wax ba mu neex ko mu jooy. yow nag Badara Gadiaga moo saaga Sénégalais yi saaga Youssou Ndour attanoo saaga yi nga jooy. ok jooy yooyu nag billaay di nga jooya. di nga jooya di nga jooy di nga jooya jooy ba jooya fu dara ni ko. parce que gone gu réew. waaw bu jàngut amuti kilifa. ngeen yanoo ko xawma fu ngeen ko yanoo teg ko ci télé bi. ne ko del saaga Sonko. billaay wallaay ku am fulla saaga Youssou Ndour man moom maa